dalee na jàmm ci li yéene kaay xëyee ñu daal di koy dikk faram-fàcceel leen ko Ousmane Sonko dëmm da daan def li nga xam ne mooy déclaration de politique générale foofee ci assemblée nationale ci kanami député ak yenn ci ay ministre ba moom moomee sax mu nekk premier ministre lam fa wax nag moom si di quotidien daal da koy xëyee mu nekk ay picc yoo xam ne sànni na ko nguur gi daal di weesu lu ci mel ni ay wax wala ay defkati ñaawtef yoo xam ne ñoom def nañ ko fi ba dugal li nga xam ne mooy réewum Sénégal ci guta moom Ousmane Sonko yëkkati na ko fa wax ko ba noppi nag ñenn ca ñoom la ñu daal di def mooy maire bo futu Sud Quotidien continue di wéy di ñu xamal ci li nga xam ne mooy déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko mu ne sal bëgg a dëgg daal moom Ousmane Sonko la mu fa wax mot na ni ay ñaari waxtu te sax soo ko doon natt ci ay page yu bëree bëri lay doon moo sax lu biir a biir lam ca daal di wax nag moo di nan la ñuy def rek ba développer li nga xam ne mooy suñu réew ci anam goo xamante ne ni dina mucc ayib Sénégal yëpp dinañ ko daal di teg seen bët ci ba tey ci beneen page yéene kaay ñu daal di fay fekkaat la yéene kaay mu xëy wat nataaluk Elimaanu jawrin yi muy Ousmane Sonko mu ne cette rupture pour transformer le Sénégal mu ne moom Ousmane Sonko dëmb ca déclaration de politique générale ba mu daan def wax na fa ñett wala sax juróom ñaar ci ay rupture yoo xamante ne incha allahu taala ñoom fas nañ ko amal fii ci réewum Sénégal bokk na ca li réveil daal di xëyee mu nekk beneen ku ettu journal moom nag la mu daal di xam mooy fermeture des bases militaires loolu nag la mu ko daal di sàkku moo di yeneen ci ay bases militaires étrangers yu fi nekk lu ci mel ni en France kon nag ginnaaw Tchad moom Sénégal fas yéene naa rek tëj li nga xam ne mooy base yu militaires yu nekk fii ci diwaanu Sénégal ba noppi bokk ci moomeelu français yi kon nag suñu boo daal di rek xam ne ginnaaw Tchad le Sénégal tourne le dos à la France ba tey ci biir rupture yooyu ñu daal di jixat yi fekk fa l'éveil mu daal di rek sulliwaat beneen lu ci mel ni la loi d'amnistie sera reportée voilà loolu la wax kon moom daal di Elimaanu jëriñ yi wéy na wax ci li nga xamante ni mooy loi d'amnistie bi to nee na dinañ ko indiwaat ngir rek ñu mën a atte ñi def ñaawte fii ci réewum Sénégal ci at yi daal di weesu ca noonee la wax jëmale ci wàllum visa kon nag ñenn ci ay hôtelier ñoom daal wax nañu ne loolee xanaa kay dina nekk jafe-jafe ci ñoom ñen ñu féete ci wàllum kujje gi Aïssata Tall Sall ak kooke di Anta Babacar Ngom ñoom wéy nañ ci biir wax ki wax nañ ca dañ ci ñëw ci yeneen jukki ci benn ëttu yéenekaay ba tey ci yéeglekaay dañu tey fay wax ci leneen lu soxal wàllum yoon ginnaaw plainte buñ ko plaintoon mu jóge ci wàllum DG bu EDECA moom moomee di Khalifa libéré nañ ko kon nag daal dinay génn à prison ëttu yéenekaay bi di l'éveil moo ñu ko daal di baaxee ñu wéy ba léegi wax ci li nga xam ne moom la journal bi daal di xëyee tey ñu xurati fekk beneen ëttu muy le quotidien xeewaat nataaluk Elimaanu jëwriñ ni muy Ousmane Sonko foofee ca biir assemblée nationale ba tey moom le quotidien la mu daal di xamle waat mooy lu jëm ci wàllum déclaration de politique générale mu ne le premier ministre à l'assemblée nationale ca biir assemblée ba dem nag foofee la daal di rek jukkee li nga xam ne mooy déclaration de politique générale lam yéeni kaay di le quotidien daal di xëy wax ne Ousmane Sonko solde ses comptes avec le régime de Macky voilà moom Ousmane Sonko daal de dëmb lépp loo xamante ni daal xam na ko ñoom ñu def ko lu nekk ak ñaawteef ci régime gi passé mu nekk régime bu Macky Sall moom Ousmane Sonko dëmbal daal na koy solde wax ko foofee ca biir assemblée lu mot waxtu ak lu teg mu quotidien nee na loolu la daal di rek wax foofu ca biir assemblée maanaam daal sa bëgg a dëgg daal moom Ousmane Sonko lépp luñ ko wonoon foofee ca biir assemblée ci ay ñaawteef dem daal feeku na ko ba noppi nag teg ay daan yoo xamante ne fas nañ ko amal ba tey Ousmane Sonko mu ne pays bii di Sénégal sera en français maanaam lépp loo xamante ne daal Sénégal xam nañ ko dund nañ ko mu nekk métit nañu xam ne incha allah dina jeex kon réewum Sénégal dina changé incha allah moom njiital ministre yi muy premier ministre Elimaanu jawriñ yi Ousmane Sonko ba noppi nag wax na jëmale ci li nga xam ne mooy loi d'amnistie bi nee na dinañ ko indiwaat ba noppi reporté ko maanaam indi ko voilà kon nag keneen ku nekk ci kujje gi moom Aïssata Tall Sall la mu tontu nag moo di lépp lu ngeen def ba indiwaat li leen di loi d'amnistie bi conséquences yi mu leen nar a jural ñoom na ngeen ko accepté ba noppi nag way ndaw sàmb maanaam su bëggee dëgg-dëgg daal ci gàttal moom Aïssata Tall Sall nee na su ngeen ko dindee conséquences yi mu leen di jural na ngeen fexe rek bon fas yéene def face à face ak moom jàkkaarloo ko xeex ko en tout cas moom daal arrêté na leen ñu gën a xam moom nag ana lan la ci jublu dinañ ci ñëw ci yéen jotaay xibaar ñu continuer wéy ba noppi nag tourné waat beneen page fekk fa Source A yéeni kaay bi di Source A mu xëy waat nataalu kookee di Elimaanu jawriñ yi muy Ousmane Sonko waaw moom daal tey yéeni kaay yëpp moom la ñu daal di xëyee Ousmane Sonko rànn coupe pour coupe voilà Ousmane Sonko daal dëmb maanaam soo gisee Modou Lo nam daan def kookee di Gris Bordeaux
wala Ama Baldé coup yu métti yooyee moom Ousmane Sonko dem daal coup yooyee la daal di poj ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci régime bu Macky Sall opposant yi voilà kon daal fi mu nekk nii ñoom daal dëmb foofee ca assemblée nationale waxoon na xatte ci ñoom lu yéene kaay xëyee moom nee na ginnaaw coup yooyu xam ne Ousmane Sonko dugal na leen ko ca noonu la daal ba noppi nag di dig sénégalais yi ne incha allah ci kanam tuuti Sénégal dina changé ba noppi ñu dund bonheur goo xamante ne nii ca guur gu naandaat lañ koy daal di teg waaw moom Ousmane Sonko daal dëmb loola daal di wax sursoit ne ci biir coup yooyu daal am na koo xamante ne moom bojj na ko benn muy Anta Babacar Ngom mu ne ko madame Diack bu fekkente ne yow jigéen ñi dañ lay votel kon nii yow président ngay nekk parce que yow bokk nga élection ñaari yoon voilà kon moom Anta Babacar daal boobu coupe daal moom xam naa dal na ko ak keneen way ndaw sàmm gaa yaa na leen continuer wax yéen kay waaw Ousmane Sonko continuer di wax ci li nga xam ne mooy Cour des comptes mu ne ñoom daal dinañu publier lu yàggul dara liste bi waaw liste rapport yi ñëpp ñoo xam ne rapport yi épingle na leen dinañ ko publier ci fan yi di ñëw lu yàggatul dara kon nag képp koo xamante ne yow bokk nga ca ana lan ngay layal ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi ba noppi nag wax ci li nga xamante ne mooy jaay gi ñu doon jaay di caxat-caxatee suuf si mu ne ba ci maison président jaayoon nañ ko de waaye ndaw Samba gars yi en tout cas daal dem assemblée nationale moom Ousmane Sonko discours am ba yàgg na lool metti na lool ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kujje gi ñoom Abdou Mbow Thierno Bocoum ñoom daal ñu ngi ci yéenekaay yi ñu fas yéene waat continuer way wax ci lan Thierno Bocoum ci li yéenekaay yi daal di xëy waat bokk na ca biir li quotidien moom nag Thierno Bocoum la mu daal di xamle moo di Ousmane Sonko dëmb ay digle kese la daal di def kon nag déclaration de politique générale ba moom loolu kese la ca moon di góobe ci gàtt xelam loola yéenekaay bi daal xëyee mu nekk li quotidien mu ne nag la rejet de Sonko Ousmane Sonko daal lépp loo xamante ne ni daal wax na ko nee na dina ko def te nag foofee la daal di annoncé secte yoo xamante ne ay promesse la mu nekk ay rupture yu ñu fas yéene amal biir Sénégal li quotidien daal na koy xëyee demal ca page 1 ba ca 3 loolee la daal di xëyee bokk na ca mu ne bépp réew moo xamante ne Sénégal dafay dem di soxla visa kon ñoom ñooñee jóge feneen tamit di ñëw fii ci Sénégal dinañu soxla visa kon wax na jëmale ci visa leneen lu ci mel ni wàllum élection moom Ousmane Sonko nee na dinañu fexe ba képp koo xamante am nga 18 ans nga fas yéene bokk ci ñi voté maanaam nga bindu ci li nga xam ne mooy liste électorale bi voilà Ousmane Sonko moo ko daal di wax kay aca jànge jëf foofu lañ koy buuralee li ci gënoon fees nag mu nekk déclaration de politique générale yéene kaay yu bëri moom la ñu xëyee mu nekk élimaanu jëwru gi muy Ousmane Sonko aca gars yi di leen ñaan ngeen abonné bu leen fàtte ngeen bos ko notification bi bépp information buñ dugal da ngeen di bokk te ñu koy njëkk a jot ba noppi loolu day doolal suñu seen voilà gars yi dañuy doog a door kon jàppale leen ñu jàmm ak pexeem yàlla ak dogalam moo tax tey defuñu li nga xam ne mooy revue de presse gars yi abonné leen nii ngi rek ngeen koy defee bos abonné cloche notification bi c'est simple acca ñu yendoo jàmm